Auzubillahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm sunu ñaari waajur gërëm sunu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi am nañu mbégte dellusiwaat fii ci jàng wolof juróom-ñett ngir ànd ak yéen rek ci seen wuppo wi di waxtaane démb maam dundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mohamed Diop ci altine bu nekk su ko defee mbokk yi tey ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllum géej nag suñ ko waxee mën nañ ne yu ci àdduna bi yëpp benn la ndax mbambulaan gi daanaka moo wër àdduna tey ci géej moom lañ bëgg ànd ak yéen ndax ndox yi wàll wàccee ci àdduna ni doomu aadama yi bëree te wuute noonu la ndox yi bëree te wuute moo tax waxtu wu ne dañuy wax ne yow mi xam doxinu ndox rek yow yaa mën a xam ne ndox mi nii laa ko war a wooye ndax déeg dafa am géej am dex am te ñoom ñett ñooñu kat benn ak morom ma bokkul jënu ndox sax mën nañ ne mook jënu dex duñ benn waaye lay faral di dund ci géej ak yay faral di dund ci dex ak yay faral di dund ci déeg duñu benn ak géej moo tax mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci géej moom nag amut gannaaw ndax riyaayam te yàlla nett na ci alxuraan ne bari na ay mbindeefam yoo xam ne ci géej gi lañ ne ndoxamit doon ndox mu saf xorom lool waaye tamit am na yeneeni teen ci biiram boo xam ne ndox mu lewet moo ci nekk mbokk yi kan mooy géej foo ko fekk day am gandax ndax am nañu nettali bu rafet ne jamonoy nit ñu njëkk ñi fi njëkkoon daan def lu bon ci suuf géej fipp woon na sax ngir wan na si leen waaye nag yàlla ak xam-xamam yàlla ak mën-mënam dalloo ko moo waral gandax yi sax bépp bu ci buur ba nga foog ne tey àdduna tukki mu bàcc ndànk morom ma ñëw du yegg si mukk bam soob suñu borom mbokk yi tey ci géej moomu lañ fas yéene waxtaan ak yéen xam-xam feeñal na ne nag lépp lu cay dund rawatina jën li ci ëpp dagan na mbaa lépp sax dagan na mbokk yi kan mooy géej xanaa yow loo ca bëgg lay doon ak lu ca sax xel mi mënta jàpp bari luy dund ci moom nag te gisut ko foofu xëy na tey dinañ ci cof waaye bés dinañ ci gën a yaatal ci géej ak la cee dund niki jën ak yan xeeti jën ak jën nu muy ëmbe ak sax nu muy juree loolu du ñàkk bés dinañ ci ñëw tey liñ ci mën a wax rek ci jën moomu di dund ci géej mooy ne gisul ndox mi lan lay gis mooy ngelaw li te xam-xam feeñal na bu wér a wér ne jën ak nokkeem du xëcc day delloo rek waaye du xëcc comme ni nit di nokkee dugal fuuf mu génn jën moom day fuuf rek muy génn ndax xam-xam dafa feeñe bu wér ne dafa am mbondo mu ne ci biiram boo xam ne moom ci lay denc ngelaw comme ni camion di mën a taalee jël air nga xam ne mooy tax ay frein di jàpp
su ko defee waxtu woo demee ba yëg ne seen mbànd moomu ngelaw li jeex na mooy waral nga gis ñu génneewaat seen bopp yi xëccaat ngelaw ba yëg ne fees na. moo tax ñaar boo demee ci ndox mi rek surtout géej gi rek da ngay gis jën ñu def nii seen gémmiñ yi waxtu woo leen ko gisee rek ñu ngi jël ngelaw luy tax ñu mën a demaat ak moom ci biir ngir nokki. loolu nag ci zaahir bu ngeen bàyyee xel mareyeur yi nga xam ne ñoom la yàlla tàggat ñuy dem ci ndox mi doon ay doomu aadama ni yow dinañu solu comme jën seen yaram waaye dinañu boot ngelaw loo xam ne moom la ñuy demaale ci biir ndox mi te waxtu ngelaw li jeexee buñ génn te dee mën na leen faa fekk. kon loolu tubaab wan na la ne loolu mooy jikko jën. seen geen bi tamit bokk ci seen dund liy gën di tax ñuy dem moo tax tubaab bi ki mu tàggat ba mu war a sóobu ci géej ay tànkam noonu lay bindoo comme geenu jën. mbokk yi géej su ko defee mbokk yi géej ñu ngi jéggalu bu baax dañoo xawoon a jàpp tuuti li tax ñu ne am na ay teen ci biiram ndox mu neex ak lu tax jën du gis ndox loolu misaalam soriwul ndax jën wi waxtu woo yëgee ne génn na ci ndox mi moom dootul dox lu tax mooy moom ngelaw lay gis. naka noonu doomu aadama mu ngi gis ndox waaye ngelaw lii muy dund mënul koo teg bët te xam ne ne ngelaw laa ngi dox. kon kenn du yàlla suñu borom. ñoom nag lu ëpp ci ñoom seen dund lekkante lay doon ñoom ñiy dund ci géej. daf ci am benn jën bu mag bu ñuy wax léemaar nga xam ne dara moom la ñuy raw sax di ko def yar. xam-xam dëgg moo koy jàpp ci géej gi ndax moom ci géej gi la dëkk waaye ndox mu neex la ciy naan ci teen yooyu ñuy wax. ndeysaan moo tax ci jamono ñi nga xam ne ñoo sant Jóob ak ñi sant Coor menn maam lañu te taarix boobu lépp dafay dàqu gonge ko waayam bàyyeekoo ci taarix bi ñuy bëgg a wax ci muy jënu leemaar nga xam ne xam-xam bi ko daan jat ba jam ko xeet baram xam-xam yi nga xam ne ñoo santoon Jóob ci jamono jooj ci séeréer si maanaam ñoomin kay ñoo koy jat di ko jat bam ñëw ci teen bi géej gi lu muy yaatu yaatu xam nañ fi muy naanee ndox mu neex ñoom. waxtu woo xamee ne yegsi na bay naan ci lañ ko daan jam suñ ko jamee ci seen xam-xam tefes goo bëgg mu xaar la moom dina fa dem xaar la te képp kuy nappkat ci géej gi bu ko gisee du ko laal ndax du bopp bu nekk ko attan ci ay fett lañ koy jam. mu dem ba ñu ràññe leen ci jamono jooju nga xam ne xam-xam bi jàpp jën woowu mun nañ ne sax rab woowu lañuy wax ñoom jóobeen ñoo ko yoroon. séeréer si jamono jooju dañ leen daan tudd ocoo jooroxe jamkat yi. moo tax waxtu wu ñu gisaan leemaar bi muy teer ci tefes gi rek bu ñu laajte rek dañuy wax ne ocoo jooroxe de jamkat bi jamati na. ocoo jooroxe boobu dem ba yàgg mag ñëw juri doomu coor-coor bi la doomu coor-coor bi moo jur sant coor waaye ñi ko daan def ay jóob kundaa lañ jóob lañ sant. lépp bàyyeekoo ci gonge ko waay bi ci leemaar boobu ñu daan jam ci ndox mi. mbokk yi géej ñu bàyyi xel ne nitu ndox yi ci lañuy dëkk ci barab buñ ci tuddee Sàngamaar nga xam ne ñaare sax buñ la bëggee jommal ñoom su fekkee ne ci ñun suñu cosaan daan nañ leen jat bi sax dañu koy daanee Sàngamaar wu nakara mën nakara yàpp xayaa Sàngamaar ak yeneen yu ca aju moom lañ daan tëfli ci nopp nit ndox bi ñu bëgg a jommal
ngir ñami gis ci ndox mi mu réer leen. moo tax suñu bàyyee xel déegi li tax mu ëpp ci ndaw ñi ci ndox mi mooy xale yi tàggootuñu ndax nit ndox yi rek ñoom ñooy tukki te dañuy fekk seen ñi bokkal ci xaalam ci biir ndox mi ñoo leen di dooleel suñuy dem. moo tax bu gaal gi yebee téeméer ñaari juróom fukk bi des ci ndox mi ndax dundu tey ak dundu démb du benn. nit ki daan jur doom xam ne kii nitu ndox la fépp fu ndox nekk bu fa tàggoo ñu tere ko teel a jóg ci moom ba du dem waaye léegi ndaw li ko doon moom mooy jaar yoonu gannaaw waajur yi dooleel ko. su ko defee bu demee ba ci ndox mi fekk fa ay moromam yooyu ñoo koy dooleel li koy sóob ci ndox mi sax du ko xam. ndeysaan amoon nañ ci suñ benn mbokk mu dëkkoon fële ca Sokone ñu koy wax aas. ndeysaan keroog bu muy sóobu biñ ko muralee jabaram yàggul ci la jël yoonu ndox mi waaye ñi nga xam ne la àndaloon moom aas bi muy waaj a sóobu ci ndox mi bi mu buuree ba yooxu ñoom ñoo ko ëpp kàttan te téye nañ ko munuñ ci dara moo jógal boppam ci gaal gi sóobu lu tax mooy mbokk yi woo nañ ko dooleel nañ ko. te ñooñu biñ ñibsee di ko nettali dañ lay wan seen yaram yi fuñ leen doon gajji ngir war a jël booy bi sóob ko ci ndox mi. am ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne ay jinne ñooy ne ci gaal gi di leen feeñu déedéet nit ndox ñi ñooy jël ci seen morom yi ndax nit ndox yàlla ci xaal boobu la ko bind. xam-xam feeñal na bu wér sax ne ñaare mu jékki-jékki jugee fii mu newoon dem te dañoo am benn jokkaloo diggante ñoom ak ñi ci ndox mi ba dañuy gisante ñaare bu bëggee métti sax dañ leen di woo. lu am la xam-xam feeñal na ne fekk amuñu juróom-ñaari doom ci sëy sax waxtu ne war nañ laa mën a romb su fekkee ne daajoo leen. ñu ëpp ci ñu ko yor nag dañoo am pexe yoo xam ne rek moo koy teg waaye des koy daaj ba du dem bu la waxee day demee nee ko yoon waayu noonu loolu xam-xam feeñal na ko bu wér a wér. mbokk yi kan mooy géej muy mbindeefu yàlla mu doy waar. ñu bari bu ñu génnee kaso dañuy faral di dem géej sangu yegg simmeeku rek sangu waaye loo ci xamut mooy sangu wañuy sangu ji ci biir ndox mi dafay dellu siwaat lu leen dugalaat kaso dafay yomb ndax géej comme ni ki garab moo géej sorewuñu. géej waxtu woo bëggee ci aw ndoxam mu lew la bul jëlee sobe fale dugg ci moom wàcceel ko xataa dina ko génne ndax xam-xam feeñal na bu wér ne moom taw lu mu rëy rëy bu tawee ci kawam sax ndox mi da koy génnee ngir yàlla wan noon bi ne ko du ci taw bi laa yokkee sama géej gi yàlla am na beneen yàpp bu dul jën. su ko defee yow mi génn kaso nan ngay def ak yow mi nga xam ne yaa soxla ndoxum géej te bëgg mu jëriñ la waxtu woo ñëwee ba ci tefes gi jàngal sa faatiya ak salaatul faatiya nga tëfli ci koom xaar ko ba mu ñëw wan ko ne ñëw naa kat ngir sàkku ci sa ndox mi barke. gandax gi ñëw ba ci say tànk nga tànk li nga yor bu dawee nga taxaw xaaraat ko bu ko topp mukk dàqee ko ndax lim lay indil mooy lim lay may. képp koo xam ne dangay sangu ci géej dàq gandax gi buy dem nga tànk ca ndox ma loolu lewut la mayut la ko lim la may mooy li muy indi ba ci say tànk nga tànk ci lum tuut del bàyyi bam ñëw ngay tànk rek xataa 20 litre nga ci bëgg. yow mu jugee kaso nga dem sangu ci sa kër. mbokk yi géej yow mool bi nga xam ne yaa ne ci biiram di jàpp jën di napp yor sa mbaal bu la dara di jaral ngay saw ci biiram am ci alalam dalay jafe ba gut ko
bul nangu mukk di ko sobeel ndem yaa ngi bëgg ci ay ndundat yu nekk ci biiram moom géej. mbokk yi, kan mooy géej? yow nappkat bi nga xam ne yaa nekk ci biir ngir nga mën ci ubbeekaay comme ni nit di ubbee palaasam, dafa am genn law gu ñuy wax pémijël moom ak mbir boof, ndax soo bàyyee xel ni leen yàlla sàkke seen law dafa sànni mbaal ci ñoom ñooñu ngay làqarte indi teg. seet jën yi nga bëgg di jàpp nga jël seen waasintoor indi teg, sóob ko ci siyo, sangu ci juróom-ñaari fan yoo xam ne ci gaal gi ngay taxaw di ko sangoo. soo noppee dagg ci ñaari law yi boole kook yenn ci waasintoor takk ko fenn aj ko ci gaal gi. mbooleem xeetu jën boo xam ne ni rek waasintooram defoon nga ko fa, yàlla mën naa dogal waxtu woo sànnee sa mbaal di nga ko jàpp. loolu secret la bu nekk ci géej. mbokk yi, géej, yow mi nga xam ne yaa yor gémmañ gi xeeñ, xawma muufes alen lañ koy wax xuma, dara gënu ko cee gaaw moom ndoxum géej. del faral di ci guux rek di ko gàllaxndikoo di ci boros yi sa gémmiñ, ndax gomba ca biir lay ne di ca dégaase. soo ci mënee di mos tuuti sax baax na. mbokk yi, géej bari na góom boo xam ne dafay të borom lu ne mu def ko ca mu të, waroon naa am ndoxum géej moom di ko ci raxas mu seet. dara gënu ko cee gaaw. mbokk yi, géej benn melokaan rek la am, te waxtu woo xamee ne ñëw nga ci tefesam jàng faatiya salaatul faatiya tëfli ci koom, yow mi nga xam ne danga bëgg a tabax te bëgg tabax ba yegg ci jàmm, loolu dey am na yëf-yëfaanu ñuy def ca suuf sa. dañ ca daan wut juróom-ñaari kolkol boole ko ak këru nguru, def ca lañ cay def. keroog bu maçon yi ñëwee bay commencé gaase ngir mool ñu jaxase waale ko ca. soo maam day nee na kër googu lu bawee ko wut ca yàlla mënut koo teree yegg. lu bawee ko wut ca yàlla munta tee tabax boobu yegg ci jàmm, maanaam kenn du ko gàllankoor. te loolu yaa ngi koy amee ci géej. mbokk yi, kan mooy géej? du ñàkk secret bi dinañ ko maye. wutal sa biteel, moo xam biteelu ñoll yu jeex yi la, raxasal bam set, moo xam beneen xeetu biteel la bu mat 1 litre. nan ngay def? na nga dem ba ci tefes gi nga gas bam xóot nga suul biteel bi ba nga xam ne du fa kastal nit mën na faa romb sax du ko gis. gandax gi di ñëw di dem ci moom ba nga yëg ne fees na, nga ñëw génnee ko tëj ko ba mu dëgër, dem ba ci sa digg kër nga gas suul ko. kër googu yàlla mën naa dogal duñ fa wëllu safara duñ ko fa wëllu. te loolu yaa ngi koy amee ci géej. mbokk yi, géej yàlla dogal na lépp lu bokkut ci moom rek bu ci duggee dana ko génnee. mu bëri ay ndunda di wax nañ leen tey duñ ci doxagum, ci ndox mi rek lañuy dox ak yéen. du ñàkk ba jëmmi jamono ñu ñëw ak yéen ci jën ak dundam ak yeneen yi faral di dund ak jën ci biir géej. mbokk yi, géej
wax nañ leen ne ak mbambulaan la am na woykat bu naan sax benn melokaan man géej laa ci tàmm bag ba du tàbbi te doo ca wëgg ba sabaj Abdou Guité Seck lu mu yegg ci digg wi diggante moom ak dex boo yegsee ci digg wi dinga ko xam ndax ndox yi bokkuñ sax nu ñuy demee te du ko rax mukk lu ñu jege seen ndox yi du duggante moom géej moom nag xam-xam feeñee na bu wér ne am nag léemaay ci yow mi nga xam ne yaa yore waruwaayam ñun nag suñ maam yi dafa am benn gàllaaj boo xam ne moom la ñu ci daan liggéeyal ñetti béjjén la am benn bi day joxañ ci suuf gàllaaj bi soot bi woon paar mu ndox ba mu fees nga teg gàllaaj gi sànni ko ci gàllaaj gi du dem ci suuf ndox mi du ko wan na waaye nag secret ba ñun jotuñ ci ndax magum juróom-ñaar fukki at moo koy bind gàllaaj bi rek lañ amee xam-xam feeñal na bu wér na yow mi nga xam ne yaa yor waruwaay bi dem ci géej secret yonent yàlla nooxin lañ lay jox mooy waxtu woo dugalee sa caabi def bisimilah mujriha wa mursaha inna allaha kaana xafur rahim bisimilah mujriha wa mursaha nga taal tegu ci géej gi yàlla mën naa dogal lu mu gudd lu mu réy mën ngaa dem ci jàmm moo tax ngir nga xam mayuk suñu borom ci géej xoolal xorom ci ndox la génne de waaye seeyut fa woon de waaye meneen ndox moo ko delloo mu dul ndox mam jugee mu seey kon ndox mam jugee mooy man ndox ak lan moo tax muy seey ci meneenum ndox kon ndox yi bari na waaye wuute nañu moo tax soo maam daf ma doon wax ne gis nga diggante xuuyal ak xooyal ñaari baat yu dend lañ waaye duñu benn xuuy palaasu lekk lay taxaw xooy palaasu naan lay taxaw niki yow mi jël sunguf def ci ndox xataa dafa lóor nga def sa sukar xuyal ko naan ko boo yeggee da ngay mar ndox ndax taxawaayu lekk lay taxaw kooku danga ko xuyal waaye xooy mooy yow mi jël xorom mbaa sukar def ci ndox yëngal bam seey ku gis ndox mi rek te mosagu ko xamul lu ci ne ndox rek la koy jàppe kon sukar dañ koy xooyal ak xorom waaye leneen luy taxawaay ñam dañ koy xuyal xuy moo gën a diis su ko defee waxtu woo xamee ne yaa ngi ci bëgg a sangu set yow mi set ci biti ba noppi la ñuy wax ne waxuñ sobe bi de waaye ngir leneen lu nekk sa biir yaram dem fa bésub altine nga xuus ba ndox mi yem la ci ndigg nga taxaw bu gandax gi ñëwee nga as mottali sa kaw bu delloo bàyyil bu ñëwaatee nga asaat mottali sa kaw bu demee nga bàyyi loolu def ko juróom-ñaari yoon bari na def yoo xam ne dafa nekkoon ci yow yàlla mën naa dogal dana ca des nanga ko nuyu jàng faatiya ak salaatul faatiya wan ko ne it ñëw naa ngir sàkku barke ci yow moo tax moom li ëpp ci jafe-jafeem ñaare dafay bari ay rawaan yoo xam ne dañ ciy nekk nga xam ne ñooy baram géej niki nga amee rabu géeju Dakar maam Kumba Lamb maam Kumba Bang Mboose Kaolack Kumba Banjul ak ñoom seen ñaare dañuy laaji sarax moo tax suñu bàyyee xel suñu mbokku lebu yi ñaare buñ yeggee ci réew mi ci yenn barab bi rek rab bi day laaj ñaare ñu rendi fa ay nag yu bari
def seenuk léemaay jël ca ndawal ya sànni ko ci biiram mun naa ñëwee nu ne nag mun naa ñëw ci jësit mun naa ñëw ci yeneeni anam yoo xam ne la nga mën a gis ci moom dinga ko gis la ca des ña ko mën a gis nga koy gis ñami déenteel xam nañ ay mbiram su ko defee mu téye ak njabootam ba yenn ci musiba yu ñuy gën di def mu mun a dakk su laajee sarax ñu génnee ko loolu yëpp mbokk yi mu ngi aju ci géej am na ay garab yu am taxawaay lool yoo xam ne waxtu woo yeggee ba ca cëppaandalu géej di nga xam ne kenn du yàlla suñu borom ay garabi boppam la yor moo tax garabam yooyu sax ñaara ñu def ci yu yéeme yoo xam ne dañu koy faral di téye nit ndox yi ndax ni doomu aadama yi doonu nit ndox amee ay tegtal ci xaalam bi noonu la nit ndox yi amee tegtal ci géej gi ñu man di leen ci téye di leen ci daaj di leen ci def lu ñu soob moo tax léegi la rek waaye géej du ku nekk ca daan dem moo tax woykat ba ne la misik amatul géwél kot géej gi amatul ay mool kot sàmm dootul nippal kot ëwkat du rek uude jaay du bawal bal wax na dëgg bu njëkk ba mbokk yi ku dut uude du ëw waaye mool yi rek ñoo daan dem géej maanaam ni ki cubbalo yeeg ñoominke yi moo tax yow mi ko doonul tarax seen biir it ñaare bu musiba di am yaa koy yenu ndax boo bëggee xam li tax dono am solo da ngay dàq janax ba mu dañum ñak te dina génn farfar te kenn du ko seppil dëggu bopp da ko doon ci ay maamam léegi nag lépp ci nit ñi wutum xaalis lañ ko duggee jëni bëri na rek nga dem yemal ci jënd waaye bu leem ci soobu ci gaal yi loolu da nga koy baag ñoom ñi judd fekk ci seeni maam niki ci bolo yi sax am na ci yenn ci tegtal yoo xam ne buñ ci jotee dañuy wëy ba nga xam ne rab bi day génn nii jësit nga di jësit te du leen laal seeni doom sax bu juddoo am na nu ñuy def ak moom ci géej gi ba xam ci ñoom la bokk am déet du ñàkk bés dinañ ñëw ak yéen ci loolu ci taarixu Penda Saar ma ca Ngawle lan moo ko moomaleel géej gan kàttan la amoon ci géej ba bu la yax galanee sax ñaare bu ñuy jat-jat gi ci moom lay daanoo Penda Saar ma ca Ngawle moo tax jatu yax yooyu dafa am secret yu bari am na ci koo xam ne balam koo mën a jàll day xam xeetu jën wi waaye am na ci jat yoo xam ne ndem yax la ci géej gi rek dina ko jàllale yooyu yëpp dafa am ci géej su ko defee ñu xam ne ak tefesam a ngi noon waxtu wu ne day tooy du waw te la koy dolli yàlla suñu borom a ko xam te waxtu woo xamee ne bokkoo ci moom mag ñi dañ daan taamu nga di ko jox xaalis lu jiitu ngay sangu léegi nag jëf ju bon ji bari na ci moom moo tax waxtu wu ne mu ngi bëgg a wan na àdduna suñu borom téye ko ndax nit ñi defatuñ lu dul dimanche ñu dem ca góor ak jigéen dugg ca biir def lu leen neex mer woo mu ngi ci géej ba nii moo tax yal nañu yàlla musal téyel ñu ko rek ba suñu aajo faju mbokk yi su ko defee loolu lañu waxtu cërale woon du ñàkk ñu taxaw foofu nag dig leen daje ba dellusiwaat fi beneen altine ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf